tay la bu job wa ko bind li serigne job me soxna seyna bu job okay kumo ci awa boy soxna awa boy ya bind li ma sha Allah ma sha Allah yow no tudu ha Fatma Mbaw ya bind li ah ma sha Allah ma sha Allah ana yalla barkel ay da gay yalla yalla barkel legui lu ngeen di ñaanal seen serigne buddu fan ak wer gi yaram ha ak aji bak kon yeen bu ngeen dem ba mag ba ngeen gor gor lu ba yob ko mak mo ha inshallah yalla nako yalla def assalamu alaykum wa rahmatullah